ku màggal bi su Mbàkkeem ba Seex Mamadu Lamin Baara mel na ni dem nga ca bon Sarsara. bokk yi di seetaan ak yi dégg sunu kàddu noo ngi leen di nuyu ci pàkk bu tedd bu barkeel bii noo ngi leen di nuyu ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Baara xel dem na Mbàkke Kajoor de gannaaw ba nu amee ndigal lu bàyyi ko ci xalif général kullu murit yàlla na fi yàgg te ànd ak wér Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke mu ñëw ci mbokkam Baay Amadou Mokhtar xalifab Daaru Xuddoos ak guy mbind ñëw nag ci jëwriñi Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke Sëriñ Moustapha Cheikh Sidil Mokhtar yàlla na fi yàgg te ànd ak rakkam bokki réew mi bokki nuy déglu màggalu Mbàkke Kajoor màggalu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara màggal gii nga xam ni ci la Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ci saayir gane si woon àdduna muy fête de l'indépendance feetuk murit màggal gii nga xam ni mag ñu baax ñi toppoon Xaadimal Moustapha Serigne Darou Assane Ndiaye Serigne Dame Abdourahmane Lo Serigne Massamba Diop maam Thierno Birahim maam Cheikh Ibrahima Fall ak mag ñu baax yi toppoon Serigne Touba yëpp bis bii la ñu am li ñu bëggoon ci la leen Serigne Touba noon sant leen yàlla li ngeen fi doon wut li ngeen bëggoon gan gi fanaan si biig andi na ko kooku mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke gannaaw ndigal li bàyyi ko ci kilifa yi jëwriñi Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke Serigne Moustapha Cheikh Sidil Mokhtar ànd ak njabootu Serigne Baara gépp di ko woote nag waaye ginnaaw dama teew aw jóg ak ki nga xam ni moo yore lépp luy wàllu organisation moo yore li nga xam ni moo di lépp ànd ak ñi nga xam ni ñii ay magam ñii ay rakkam ñii di ay cheikh Serigne Moustapha boole koog moom ñu war ko organiser muy Serigne Cheikh Thioro moom Serigne Bassirou moom Serigne Baara Mbàkke mu ànd ak comité d'organisation bi yëpp ràññee ci Serigne Cheikh Baara Laat bokk ci comité d'organisation bi Serigne Cheikh Baara Karim imam bokk ci comité d'organisation bi Serigne Modou Baara Abdou Khadim bokk ci comité d'organisation bi Serigne Khadim Moustahine bokk ci comité d'organisation bi ak ñi nga xam ni yëpp ay doom lañu ay sët lañu Serigne Maam Cheikh Mbacke ay yees bokk ci comité d'organisation bi waaye bala maa sore rek damay jébbal kàddu gi kii nga xam ni mooy Serigne Cheikh Thioro Bassirou. ñoo ngi yëkkati suñu kàddu ci turu Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara mu am ci mbooleem turu njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ci bis bu mag bi nga xam ni moo di màggal Jumaadul Ula te mooy bis bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ibnu Xaadimu Rasul ci la gane àddina incha allahu muy ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru olof yi ñuy wax Jumaadul Ula ren incha allahu mu fas yéene dëppoog le 1er décembre maanaam benn fan ci weeru décembre di dimanche incha allah lépp nag sëriñ bi di ko def ci kilifteef ak ndigalu sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ni lépp moo ko moom moo jiite bis bi joxe ci ndigal waaye mu jaar ci Baye Ahmadou Makhtar mi nga xam ni mooy kilifa kër gi nga xam ni sànq bi ñu jokkoo ak moom daf ni Serigne Moustapha fu mu nekk jërul mu fa yabal kenn ndax fu mu nekk man la fa nekkal kon Serigne Moustapha mi ngi ànd ak njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ak njabootu Cheikh Modou Moustapha al Karim di woote bis bii nga xam ni mooy màggal bi nga xam ni màggalu faj aajo la incha allah mu ci koy yëgal mboolem jullit yëpp rawatina ñi nga xam ni dafa bokk ak ñoom Serigne njabootu Serigne bi suñu waxee nag njabootu Serigne bi mooy képp ku ci aajo ak noo ci ajoo yaa ngi ci biir muy bokk yi muy cheikh yi muy taalibe yi di ko yëgal itam ak di ci woo mboolem kilifa yi diine yi nga xam ni ñooy xulafa yi nga xam ni ñoo ŋànk turux yi ci biir Sénégal ak mboolem kilifa yi diine yëpp ak association islamique yëpp sëriñ baa ngi leen ci soññ te di leen ci woo waaye di soññ taalibe yi nga xam ni taalibe yi sëriñ bi lañu te aju ci kër gi nga xam ni ay jàmbaar lañu nga xam ni lépp lu aju ci màggal gi ni ko sëriñ bi bëggee noonu lañ koy defee kon sëriñ baa ngi leen ci soññi te di leen sant ci weesu yëpp waaye di ci soññ mbokki taalibe yi nga xam ni dañuy ànd ak moom di ko jàppale ci liggéey bi
moo xam ay transporteur lañ moo xam ay commerçant lañ moo xam ay opérateur économique lañu ñoom ñëpp sëriñ baa leen ci soññi di ko yëgal itam président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sëñ baa ngi koy yëgal màggal gi di ko yëgal premier ministre di leen ci woo di ko yëgal mbooleem gouvernement bi yëpp waaye di soññee ci li nga xam ni moo ko ëppal solo te mooy njàngum alxuraanul karim mi muy sàkku ci mbooleem sëriñ si nga xam ni dañoo yor ay daaray alxuraanul karim mbaa daaray kaamil yi nekk Touba wala daarul Moxti wala Njaareem wala daarul Mannaan Fass Touré Mbàkke Kajoor ak fépp fu ab daayira nekk kenn ku nekk loo mën ci jàng alxuraan al karim nga jàng ko te yéene Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yool bi ak mboolem jullit yi nga xam ne ñu ngi ci barsàq noonu lay fàttalee mboolem daayira yi nga xam ni dañu nekk bitim réew daan màggal gi kenn ku nekk na nga ko daan defee sëriñ baa ngi sàkku ci yow taxawaay bu am solo ba nga ci taxawoon nga taxawu ko mooy ñi nekk Afrique ñi nekk Amérique ñi nekk Europe ñoom ñëpp ñu ngi leen ci soññi. di leen fàttale loo xam ne xam nañ ni kenn fàttewu ko waaye adduna mook fàttalente ñoo ànd muy bisu Cheikh Mouhamadou Lamine bii ñuy def ca Mbàkke Kajoor di bis boo xam ne la ca sëñ Saliou waxoon rek ni góor yàlla yi nga xam ne ku ne ubboon nga làmb fa nga nekk jóg ñëw ci sëriñ bi la leen taxoon a jóg keroog bi sëñ Baara ganee àdduna sëñ Saliou wax ne te sëriñ bi yeewi leen mu ne njariñ loolee yàlla mi ko doon maye jeexalul dara moom laa bëgg ku ñëw ci bis bi am ci kon bis boobu moom la ñu woote man nag wet gi nga xam ne dama cee féete mooy ñu fexe ba dëkk bi set ba ku fi ñëw doo dajeeg dara lu lay lor feebar du la fi toppe dara du la fi toppe loolee nag ma di ci woo mboolem mbokk jullit yi bàyyiwuñu kenn ci turu Sëriñ Moustapha ñi ngi soññi ñëpp daayira yi yëpp ñu ngi leen di soññi dëkk yi wër Mbàkke Kajoor yëpp ñu ngi leen di soññi Kajoor gépp ñu ngi leen di soññi daayira yi nekk Touba yëpp ñu ngi leen di soññi xam naa ne sëriñ Mbaye Seck mi nga xam ne ñoo daayira fédération sëñ Baara bi ñoo yore liggéey bi dana ci dikk comme bugguma guddal li ma ci abaloon solo rek mooy loolu transporteur yi nga xam ne itam ñooñu daan abal oto yi ren jii nañu xam ne ñu gën cee góorgóorlu kenn ku nekk la nga wax nga def ko fexe abal ñu ay oto yoo xam ne wala ñu léenu ko yoo xam ne dañuy dem liggéeyi dellu si Modou Habib Diop ak Abdou Assis Touré mais ñoom la loolu nekk ci seen loxo te danañu ko toppatoo incha allah kon ñoo ngi gërëm ñëpp ñoo ngi sant ñëpp le 22 nag ajjuma le 22 mooy bis ba nga xam ne ci la ñuy bale waaw UGC ñu ngi koy woo lépp loo xam ne daal mën naa setal wala mu mën a aar loolu ñu ngi koy woo waaw ku am tracteur itam na ko indi ku am balewukaay na ko indi li sëñ Moustapha bëgg daal mooy dëkk ba set ba kenn ku fa dem la nga bëgg nga am ko fa. Baye Fall yi ak mboolem association boo xam ne da ngaa na ci dëkk bi te daan nu ci jàppale ci wàllu set setal association xale yu góor yi ci dëkk bi yëpp ak mbootaayu jigéen ñi ñëpp ñu ngi leen di woo bàyyiwuñ ci kenn. di woote bisub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara biñ ko baaxoo di defal te di ko teg ci ndigal ren nag mu war a nag benn fan ci weeru décembre dëppoo dimanche di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru wolof wi ñu nekk ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru wolof wi ñu nekk ñu di ko amale ca Mbàkke Kajoor kaddu yi nag manees naa wax ne dañ koy wax ci turu Baye Ahmadul Maxtaar Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifa ak kër gi di kilifa ak ëtt bi mu mel ni bu fi Cheikh Mouhamadoul Moustapha nekkee moom la fi nekkal ak mboolem njaboot gi nga xamante ni ñoo nekk ci ak ronam di woote bis bi di ko yëgal jullit ñëpp di ko tàmbalee ci kërug boppam di kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha Mbacké ba ci kër Cheikh Mouhamadoul Mourtada bàyyiwuñ ci kenn di ko tàmbalee itam li tàmbalee ci kër Soxna Fatija Mbacké bintu Xaadimu Rasul ba ci kër Soxna Maymunatu Mbacké laylatul xadra bàyyiwuñ kenn di ci woo itam mboolem cheikh yi Serigne Touba yi bàyyiwuñ kenn kër di soññi itam mboolem kilifa yu aju ci kër gi te mooy cheikh yi kër gi li ko tàmbalee ci kër Sëñ Ñaan Joob bu ñu ko tuddee dana mën a yóbbaale ñëpp ñi aju ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké bis bi nag bis bu màgg la ci lislaam bis bu am njariñ la fàttaliku nitu yàlla rawatina ci jamono ji nga xam ni jikko yu bari soppiku na xalaat yu bari soppiku na ñu delluwaat ci référence yi waxtaane leen
wax nañu nekk woon ñoom ci seen biir nañu nekk woon seen digganteeg seen borom nañu nekk woon seen digganteeg ñañu yilifoon loolu jamono da ko laajaat bu baax a baax a baax dana tax murit yi gën a bàyyi xel seeni kilifa dana tax jullit ñi gën a bàyyi xel seeni référence dana gën a dëgëral lislaam ndax lislaam ba lislaam jeex jikko la jikko nag bu xasee jóge ci nit ki mala moo fa des te lislaam day defar jikko suñ kilifa yu baax yii fi nekkoon it la fi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon moom képp lañ doon yeesalaat di ko dëgëral ci nit ñi ngir ñu bañ a nekk ay mala nekk ay jullit piir jikko moo dox diggante doomu aadama ak mala kilifa yii fi nekkoon nag seen liggéey bi yëpp mooy defar doomu aadama kii ñuy fàttaliku nag di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bokkoon ci ku ci bay waaram bayin wu yaatu wu set wecc li ko ci sëriñ bi gàlloon ci loosam lépp matale na ko sanc na ay dëkk te wut suuf taxuloon fu mu liggéeyee la yàlla rek a tax bind na ay téere jubbanti na ay nit yar na ay mag yar na ay ndaw yàlla jox na ko njaboot mu taxawu ñëpp ba kenn ku nekk mel na nga war a mel kenn ku nekk tasaaroo ci biir réew mi jëm fi barab ngir dajale ña féete ca gox booba di leen lijjanti di leen teete ci lislaam di def ci ñoom jikkuy lislaam di def jëmbat ñoom ak taalibe kooku nag su bisam dellusee war nañoo jàngataat la nekkoon ci moom jéem ko jëfandikoo ci jamono ji nga xamante ni jamonoy lëndëm la te soxla na lool leer te bu ñuy wax leer duñu waxuñu leeru làmp mais leeru baatin la ñu wax te moom moo waxaloon boppam ni qad baana lil xalqi ma nilnaahu min sharafin li ma yàlla defal ci teraanga man Mouhamadou Lamine ku ma xam de xam nga ko man yaatinaa yaxwi anwaaran wa asraara képp koo xamante ni suñ la woowee ci man nga wuy si wala nga sol saw dàll wuy si ma dinaa la defal ay leer dinaa la defal ay mbóot leer nag mooy lépp loo xamante ni day dox lu ne la ca lëndëm la cay génn lëndëm bi loolu mooy leer sirru itam mooy li nga xamante ni yàlla daf koy defal ab jaamam boo xamante ni da koo bàyyee boppam day demal ba defal ko kashfu leeral ko lépp ba mu teg ci bëtam luy yàqe mu xam ko ngir mën koo dindi ci nit ñi luy defare mu xam ko mën koo xëcc jox ko nit ñi kon bis la boo xam ne bisub defaru la ñu ngi ci woo ñëpp ci kàddu sëriñ bi di ci soññee itam ci li nga xamante ni bokk na ci li gënal sëñ bi ci bés bi mooy njàngum alquranul karim tam bari lool dañ sellal ko boole ci teg ci ay xasaidi Cheikh al Khatib lu ci waay man nga jàng ko te sellal ko def ko addiyee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké yéena waale ci jullit ñëpp te jiital ci ñi bokkal Cheikh moom Serigne Touba ridwanullahi taala alayhi loolu daal la sëriñ boo xam ne nañ ko yeesalaat woote ko bés bi mi ngi nekk benn fan ci weeru décembre di ñaar fan ak juróom-ñett ci weer wi ñu koy amale ca Mbàkke Kajoor ñi ngi ciy woo ñëpp ñañu bokkal dëkk ba itam di Mbàkke Kajoor di waa kër sëñ Mbàkke Ibra ñoom it nooyam ci bés bi sëriñ bi nee na mi ngi leen di bàyyiloo xel bés bi seen mbirum bopp la ni nga xamante ni noonu la ñu bokk liggéey bi di yëkkati kàddu yoo xam ne dañ koy jëmale ci bis bu tedd màgg bi nga xam ne mooy bisub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi ñu war a def incha allah rabbi le 1er décembre ci Mbàkke Kajoor ñuy yëkkati kàddu ngir jëmale ko ci lu am solo pàcc bu am solo ci màggal gi te mooy alquranul karim bi nga xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom la waxoon ne yàlla yaa ma moom la alquranul karim yàlla na ko sàmm ci man sama dund gépp na nga ko jël sàmm ko ci alquranul karim loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jël ci làcc wu rëy sàmmal Serigne Touba alquranul karim daan ko jàngale ci Mbàkke Kajoor waaye taalif ci téere bu rëy muy munawwirul bunyaan muallimal juhaani wal umyaan ca na nga ko tëggee ca surat alquran yëpp waaye ca asmaullahi husna ak ca turi yonent sallallahu alayhi wasallam kon kooku sàmmal na Serigne Touba alquran karim kon bisam faw alquran moo ci jiitu te moo ci mujj mooy nekk ci lépp ba tax na sëñ Cheikh Mahamadou Moustapha jaare ko ci porte parole muy sëñ Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne mooy coordinateur bi ñu ngi soññewaat ci alquranu karim jooju nga xam ne sunu doom sunu xarit sunu lépp sëñ Mame Bara Mbacké daan ko ànd ak kuréel ak ñoom rabita bi ak fédération alquran yeeg ñoom ñëpp sëñ Xaali Jaxate sëriñ baa ngi leen di soññiwaat ci alquranu karim jooju ñu jiital ko ci mujje ko ci def ci lépp ndax mooy li gën a neex Cheikh Mouhamadou Lamine Bara waaye mooy li gënal Serigne Touba kon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moomu nag mooy ki nga xam ne am na benn waykat bu mag boo xam ne sëñ Mouhamadou Mamoun Niang lañ koy woowee te mu nekkoon borom xam-xam bu mag a mag
lam way sëñ Baara rek daa leer naññ wax na ko ne kaana wiqaayatal kajoor minal fusuuqi wal fujuur wa maa yajuri lil xuruur wa qaayidal armrami fa huwa aalimun amil bi ilmi walam yamil aw yudil aw yumil ani sawaay laqami kon loola daa nekk lu rëy lu màgg lu am solo loo xam ne sëñ Baara nee na ko yaa nekkoon di feg waa Kajoor yaa leen doon fegal musiba yeeg balaa yeeg nattu yeeg jafe-jafe yëpp waaye nee na sëñ Baara borom xam-xam la woon bu màgg boo xam ne da daan jafe xam-xamam te daana nekk koo xam ne képp ku wéeru ci moom muccal àdduna ak alaxira ñu ngi leen di nuyu ci turu daayira bi nga xam ne mooy Safinatul Amaan lëkkale mboolem sëtaati Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yi ci njiital Serigne Fadlu moom sëñ Abdoul Aziz Lahat ci bis bu màgg bi nga xam ne amuñu lu dul moom muy bisub Cheikh Mouhamadou Lamine waaye ci taxawaay boo xam ne itam at mu nekk dañ koy taxawee di ko waajalee màggal gi muy ab conférence bu mag boo xam ne dañ koy def ca Mbàkke Kajoor ren ji itam ñu koy waajal mu war a doon samedi le 30 novembre waaye mu am itam ak coppiku koo xam ne am na ci ndax ku ne xam na ne daayira bi sëñ Moustapha da leen a joxoon liggéey bu am solo boo xam ne dañ koy saytu muy liggéeyu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara muy xasida yi nga xam ne sëñ Bara da ko way mu doon ay njariñ yoo xam ne bëgg na jullit ñëpp mën koo jariñoo loola itam mu tegoon ko ci commission boo xam ne ñoo ko doon saytu ren ji itam ñu fas yéene doon première édition bi nga xam ne yiñ ci njëkk a génnee te sëñ Maam Cheikh tudd ci léegi lu mel ne Munawwirul Bunyaan ak Rabbi Xfirli ak Yaa Rabbana nga xam ne topp nañ ko ba war koo génnee nga xam ne mool nañ ko ci màggal gi lañ ko fas yéenee génne loola itam dañ koo amal am ngont moo xam ne samedi boobu yi nga xam ne mooy le 30 di ginnaaw tàkkusaan 17h ñu ciy woo ñëpp ca Mbàkke Kajoor war a def introduction bi sëñ Xaadim itam moom sëñ Moustapha Abdoul Aziz moom mooy jàngat xasida googu ak njariñ yi nga xam ne moom la làmboo ñu ciy invité itam mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine gi mbooleem njabootuk Serigne Touba gi la ko dalee kër Cheikh Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada waaye di seex yi itam bàyyiwuñ kenn mboolem hayatu almiya rawatina waa Rawdu Rayahin ci turu sëñ Ahmadul Badawi ñu leen ciy woo di leen ko yëgal di fàttali itam liggéey ba nga xam ne ñoo ngi ko sumb ca Mbàkke Kajoor muy daare Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ciy woo taalibe yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi wax na ne mi ngi soññi mboolem ku aju ci kër sëriñ ñaan ñu waajal bisub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi te waajal ko ci ni ko sëriñ bi bëggee la ci jiitu nag mbokk yi dégg ngeen ko mooy alquran ndax sëriñ bi moom alquran rek la am kon nag ñu gën kaa fonk rawatina ñi nga xam ne si ñoo aju ci biir kër gi nekk ci biir kër sëriñ ñaan buñ waxee ñooñu mooy jàngalekat alquran yi nekk ci biir kër gi ñoom ñëpp ñu ngi leen di soññi ci njàng mi ñu waajal ko bu baax ñu ngi woo li dalee ci kër maam Serigne Diop ñaan ba ci kër maam Abdou Aziz góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi bàyyiwun kenn yàlla ñu ci yàlla yu boog jàmm ak salaam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Baye Cheikh Fall Gueye mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Adama Gueye di caatum sëñ ma Gueye jama mi ngi leen di nuyu yéen ci turam di leen siyaare sëñ Moussa sëñ Cheikh nee lam la waxoon rek ci la nekk ba tey barab boobee di Mbàkke Kajoor lu fa di liggéey mu wóor na ko ni mbokk moom dooleem la ko waaye moom la war kon nag lépp lu fa nekk ci liggéey lu ñuy war a def nee na mi ngi woo mbooleem koo xam ne aju nga ci mbaabu di ci boole ci jiital sëñ Baye Souleymane Gueye mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh moom Babou Gueye mi ngi woo mbooleem koo xam ne aju na ci kër mbaabu bis bii nga xam ne mooy bis sëñ Bara bi li ko jiitu di mbale mi ngi ci soññi ñëpp koo xam ne mën nga caa ñëw nga ñëw mbale mi nag daa tudd bale waaye mbay la képp koo xam ne am nga machine mbaa nga am lu mën a daggum ñax mbaa muy gopp wala machine booy ñëw na nga ko bàyyi xel Baye Cheikh Fall Gueye nee na mi ngi ciy soññi mbooleem ko aju ci kër gi koo xam ne Gueye nga sant di wuyoo Gueye mi ngi lay soññi ci loolu yi balaa bis ba nag moom seen bisa ñun ñëpp noo ko bokk la fa ne ñoo ko waroon a def balaa bis ba mi ngi ciy soññi ñëpp bis bi ñu jëm nag bis bu màgg la ci ñun ndax képp koo xam ne taalibe nga képp ku dund ci diine képp ku yëngu fe déggee sëñ Bara loo jàppan war nga ko bàyyi ca dem bis dana ñëw naw ko cëpp boo nawee bis da nga ko yëgal ko say mbokk loo war a wax loo war a dox nga def ko ca man de seey naa ci ba jeex takk ca duma ci jóg benn jamono jaayante naag yàlla dëgg ak diine ak askan wi duma dellu gannaaw benn jamono sëñ Moustapha lépp loo soxla ci àddina ma jéey ak ñi mu àndal seey na ci maag askan wi seey naa ci diine ñu ciy woo mboolem waa Ndakaaru ji yëpp ci turu fédération Munawwirul Bunyaan bi nga xam ne moom lañ fi teewal di ci woo nag mboolem autorité politique religieuse ak autorité coutumière yi bàyyiwuñu kenn di woo mboolem jàkka yi ak jumaa yi ak daara alxuraan yi nga xam ni ñi ngi biir Ndakaaru ak fépp ci biir Sénégal
am na ci ñoo xam ne dañuy jokkoo ak ñoom saa su ne ñu ci mel ni waa jeewal ak waa Baye Samba Ndiaye nañu ko daan defe rek nañu ko defe noonu ñu jokkoog mbokku taalibe bu ñuy wax Mourtala Gueye ci wàllu njàngum alxuraan yi ak xasida yi ñuy woo itam Serigne Aliou Ndiaye xidma ak mboolem kuréelu axlu xasida yi ni ñu koy ànde saa su ne ak ñoom ñi ngi leen di woo ci bis bii nga xam ni amuñu lu dul moom muy bisub Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñuy sàkku ci mbokku taalibe yi xasida gu ci waay man ak lu waay man ci alxuraan na ko jàng def ko addiyee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ñi ngi woo itam mboolem autorité yi nga xam ni ñoom la ñu bokk nekkal Ndakaaru bu ñu tuddee Pape Ibrahima Diagne di grand serigne de Dakar ñi ngi koy woo ci bis bi di woo jëwrin ci moom la ñu waroon a tàmbalee sax El Hadj Mbacke yu fay mi nga xam ne moom la ñu seqal Ndakaaru ñi ngi koy woo ci bis bi di ko yëgal. ñi ngi woo itam monsieur le maire de la ville de Dakar Barthélémy Toye Dias di ko woo ci bis bi di woo itam monsieur le maire Alioune Tall di suñu maire commune Sacré-Cœur ak waa mairie HLM bi yëpp di leen woo di ko yëgal itam mboolem mbokki taalibe yi nga xam ni ñoom la ñu àndal liggéeyu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bi ñooñu ab soññee rek lay doon mu mel ni Mamadou Diouf Wakaam Baye Ndiaye Sey Tëngéej ak Baye Ndiaye Sey ak ñoom Moustapha Sall ñi nekk Tëngéej di ci woo waa Caaroy waa Pikine bàyyiwuñ fenn di woo Ablaye Samb Jaraaf bu Yoof ñi ngi woo itam boo génnee Ndakaaru ak biir Ndakaaru yëpp ñuy woo mboolem njabootuk Maam Siré Lo gi nga xam ni mook sëñ Baara la woon ñoom ñëpp ñi ngi leen di woo di woo itam waa Jogo Cheikh Fall Diaw ci turu Baxayoko ñi ngi woo mboolem mbokki taalibe yi itam yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal liggéey bi ba tey ñu ci mel ni Cheikh Abdou Mbeng Wakaam di ci wàllu njàngum xasida yi di woo mboolem daayira yi ak daara yeeg kër Serigne Touba yi nga xam ne ñi ngi biir Ndakaaru yëpp bàyyiwuñu kenn di wax itam mbokki taalibe yi ni leen départ bi incha allah caravane la ñuy def buy déparé HLM ci kër Serigne bi samedi la ñuy départ ci 9h ñu bëgg ñëpp ñu teel a yëglu ak Njoogu Jóob ñu teel a jokkoo ndax samedi bi ñu teel a yegg Mbàkke Kajoor incha allahu rabbi. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar ci turu Serigne Cheikh Kajoor Mbàkke mi nga xam ne mooy jëwriñu Serigne Amar Fall Mbàkke waaye mooy jëwriñu Serigne Mame Balla Mbàkke mi xalifa Serigne Mbàkke Kajoor ci Mbàkke Kajoor mais mi ngi leen di nuyu bu baax a baax tey rafetlu jaraay bi tey sàkku ci képp koo xam ne mi gàddu si mi dégg suñu kàddu wala mi gis suñu jëmm moo xam ne bis bii ñuy woote mi bisu Cheikh Mouhamadou Lamine bis la boo xam ne ñoo moo maanaam bisu njaboot gi nee na mi ngi koy woote ci turu Serigne Mame Balla ndax xam ne mbokk njaboot gi genn njaboot la mbokk gi nga xam ne yàlla moo ko def tamit genn mbokk la pas-pas bi nga xam ne ñoo ko tànnal seen bopp muy pas-pas Serigne Touba bi tamit benn pas-pas la moo xam ne bu fekkoon ne am na kenn ku war a yëkkati benn bant ci bis bi nee na ñoom la war a doon waaye warut doon keneen ku dul ñoom ndax booleeg Serigne Touba gi nga xam ne boole na leen ko muy diggante Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak Maam Amar Fall Mbacke ci na nga xam ne nee na pas-pas bi nga xam ne Cheikh Amar Fall moom la amoon ci bi ko Serigne Touba woowee ci njaareem wax ko xamal ko ne ko dafa bëgg a yebal Cheikh Mouhamadou Lamine ci moom wax ko ak sabab yoo xam ne moo jiitoo wax ko yëkkoon na ko yebal ci barab waaye xëy na barab ba xëy na nekkin ma xëy na mën naa am foofu la ko yàlla yemale mu bëgg ko yebal ci moom ngir lan ngir ak mbokk goo xam ne am nañ ko seen diggante ba mu ko waxee am na ko kàddu yi ko Serigne Amar Fall waxoon mooy dana ko woon man de defe naa ne mën naa nekk ak moom la may mën a nekk ak moom mooy lépp lu mu bëgg su ma ko amee jox ko te du ma xëccoo moom ci dara nee na njaboot gi nag kàddu yooyu ba tey waxtu wu ne lu koy saxal ci loolu lañ nekk ndax Serigne Amar keroog ba Serigne Bara ñëwee lam njëkk a def mooy nee na ab tokkëroo nga xam ne moom la amoon nga xam ne fa la bay ay mbayum njàmmeeg yooyu da koo dindi na ni ko def kër Serigne Bara jël tool ba gënoon a jege nañ ñu ko def tool Serigne Bara muy fii kër Ëllëg Mbàkke bi nekk ba tool bi ñu mujj rek lépp ab tool Serigne Amar Fall la woon bay na fa lu ne yët ko Serigne Touba moom nee na ba mu ñëwee dane mu gën a jege nañ ko jox Serigne Bara daal di jàll ca kaw nee na pas-pas boobu ñu amoon nag njaboot gi ba tey pas-pas boobu lañu am ndax boole yëpp boole Serigne Touba moo ci gën a rëy moo tax lépp loo xam ne dina tax mu gën a rafet ña nga ca
ci loolu moo tax mu ne mboolem koo xam ne ci kër gi nga aju ak noo ci mën a ajoo moo xam ci pas-pas la wala ci deret mi ngi lay soññi te xam ne bis bi kat suñu bis la ñun ñëpp na ci ñëpp jàpp te fu waay mën a nekk te amoo benn gàllankoor na nga ñëw ànd si ko ak njaboot gi kon neen mi ngi woo ñëpp tey soññi ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu fas yéene yëkkati kàddu ci turu suñu kilifa Serigne Khadim Gueye moom Serigne Abdou Khadir Gueye jawriñu Cheikh Mouhamadou Diarra Gueye ginnaaw nuyoo ñaanal kilifaam Serigne Moustapha yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér ak mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Serigne bi nag nee na nit ku nekk la ko boole ca mbir da ko war di bàyyi xel jotoon na ndigal loo xam ne mi ngi ko jële woon ci way juróom Serigne Abdou Khadir Gueye muy matt ma jëm màggaluk Mbàkke Kajoor nga xam ni ca jamonoy Serigne Modou Bara Serigne Abdou Khadir Gueye ngi koy toppatoo ba jamono ji sëñ Moustapha yeesalaat ko Serigne Khadim Gueye Serigne Khadim Gueye nee na bis ba mënta ñàkk togg te togg mënta ñàkk mat kon nee na mi ngi koy soññi bokk yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ñëpp ci am ak barkeelu matt mi jëm màggaluk Mbàkke Kajoor rawatina bokk yi nga xam ne ñoom la dëkkal Kajoor rawatina commune bu mu bokk muy commune Ñaaxeen ak arrondissement ba yëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di soññi bis bi fu fi daayira nekk fu fi jullit nekk fu fi taalibe nekk sëriñ bi nee na amut lu dul sëriñ Bara amul lu dul màggal gi amul lu dul bis bi nañ ko bokk waajal te ñaan yàlla fekk ko te tal ko te ku ci nekk la ca war xam nga ko nga def ko le 1er décembre lay doon incha allah yàlla nañ ko fekke te tal ko jërë ngeen jëf. noo ngi addu ci turu sëriñ Xaadim Bamba Jaw mi nga xam ne moo di xalifa sëñ Mat Jaw Waalo tey ci kaw suuf muy addu nag di woo mbooleem ñi nga xam ne ñoom la bokkal Cheikh Mat Jaw Waalo mooy ñu xam ñi nekk Touba ñi nekk Ngumba ba ñi nekk Waalo ak Mauritanie mu leen di soññ ci bis bi nga xam ne amul lu dul moom amuñu lu dul moom di soññit mbooleem ñi nga xam ne aju nañ ci kër gi di soññit mbooleem ñi nga xam ne séq na ko ak ñoom te ñu nekk ca Kajoor mi ngi leen di soññ ci bis bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla yóbbuñu ci ak jàmm te ñu fa sant ci ak ngërëmam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci turu Cheikh Sidi Amar xalifa Cheikh Modou Amar moom Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké Serigne Sidi wax ne ci turu Serigne Assane Amar mi nga xam te ne mooy xalifa Serigne Gouma Maram Lo ak Serigne Talla Amar xalifa Serigne Modou Wadane ak mboolem mbokki Kajoor yi taalibe yi naar yi soppe yi xar yi àndandoo yi dëkkandoo yi ñëpp ñu ngi leen di woo ci bisub Cheikh Mouhamadou Bara Mbacké mi nga xam te ne mooy suñu yaakaar tey ak adduna ak àlaxira nee na mi ngi ci woo képp koo xam si rek soppi Cheikh Modou Amar rawatina taalib Cheikh Modou Amar rawatina nag naari Kajoor yi ak mboolem mbokki naari Kajoor yi nee na ni mu leen daan soññee itam ci wàllu mbale mi ngi leen ciy soññ yéen ñëpp képp koo xam si rek maam yaa ngi nekk Saalum Kajoor Njàmbur ba Ndakaaru képp koo xam si maanaam tey le 22 ñëw na nga bàyyi la nga doon def ñëw ca mbale ma ba noppi doog a waajal bisu Mbàkke Kajoor bis bu tedd jub si na bis bu jëmm ju tedd jub si na borom maqaama yu kawe kawe si boromam tabaraka taala Cheikh Mouhamadou Lamine sëñ Bara Mbacké di soññi mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Sall nag ak mboolem njabootu sëñ Saliou Fall sëñ Bara Fall Cheikh Abdoul Aziz Fall Cheikh Moustapha Fall mboolem ñi ma tudd ku si sëtu wala nga définiti ak njabootu sëñ Abdoulaye Fall sëñ Abdoulaye Fall nag mooy sëñ Modou Faye ñu ngi leen di soññ ci bis bu tedd bi bisub jëmm ju tedd ji ak mboolem chef de village juróom-ñaar fukki chef de village yi nekk ci commune bi yëpp ñu ngi leen di soññ ci bis bu tedd bi jërë ngeen jëf. nuy woote ci turu fédération bi nga xam ne nun ñëpp lépp ñun la war muy seetal dëkk ba soxla nañ ca ndimbal lool la ca jiitu mooy mbooloo mi oto yu leen di yóbbu ci njiitul sëñ Mbay Touré Babacar Touré mi nga xam ne nii naka jekk loxoom mës sa jóg ci sunu dem Mbàkke Kajoor ak sunu dellu si toftal ca nag ICC ci turu Soose Thiam mi nga xam ne moo jiite ICC ak Ablaye Sylla mi nga xam ne moo yore Ecotra noo ngi ko ci woo di ko ci tàllal loxo di ko ci ñaan dimbal ci teewaayub nag Idika mi nga xam ne nii moo ñu yóbbul nit ñi di delloosil nit ñi te sëñ Abdou Aziz Touré teewal ko ci jotaay bi mi ngi nii. borom benn yi nga xam ne nii jiital nañ sëñ Muudu Habib mu teew jëm ma nga ne teewal fi mboolem ku yor benn di woo itam waa Touba Matlabul Fawzeyni ñooñu ñoo yore setal ba waaye soxna Astu Mbàkke ñoo ngi koy woo ci turu soxna Waalo. commune Touba nag wax dëgg yàlla moom buñ leen woote yem ci moom képp dana jàll fépp te sëñ Siidee ngi nii toogal fi mboolem commune bi. seex yii nga xam ne tudd nañ seeni tur ku ci seytaale bi jóge ci sa kër gala sëñ Sidi Mokhtar joxoon jëm si fi kër seex Sidi Mokhtar muy seex Mamadou Moustapha dégg du la jam bant du la fil doo tàbbi ci pax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon daal ñu ngi soññi képp koo xamante ne bii ne yaa ngi aju nga ci benn muy transporteur
di chauffeur ñëpp ñu ngi leen di soññi di leen baax te xam ne liggéey bi nag ñun la fay xaar comme ñun la fay xaar nag ñun ñoo fa war a jëlee bu yàggee ci ñun la. maa ngi soññi président Gora Fall ak njabootam gépp di seen président Gora Gueye ak njabootam gépp ñoom ñëpp di leen soññi te na xam ne nañ teel a ñëw def ko ni ko sëñ bi bëggee loo xam sëñ bi bu amee li mu bëgg ñu am li ñu bëgg kon ñu ngi soñ ñëpp di leen waa Touba ca kanam aussi ñu ngi leen di soññ bu baax a baax ci liggéey bi am nañ seen taxawaay sëñ baa ngi leen di soññ bu baax a baax ñu ñëw ci liggéey bi ñoom ñëpp te fas yéene ko def nañ ko daan defee di ci woo président bi président Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am ak mbooleem gouvernement bépp ñu ngi leen ciy woo di ci woo région Louga gépp mbooleem maire yu nekk ci région Louga ñu ngi leen di woo ci bis bi di ci woo gouverneur ak sous-préfet ak préfet ak maire Daaru Musti ak maire Touba Mbacké ak maire yi nga xam ne ñoo dend ak ñun fee ca Mbacké Kajoor Daaru Marnaan Celmaxa Ndooyeen mboolem arrondissement bépp daal maire bu fa nekk ñu ngi lay woo ci màggal gi di la ko yëgal bu baax a baax di la ci soññ bu baax a baax ni ñu ci daan soññee tamit mooy li nga xam ne moom lañ jëm mooy mbale mi le 22 novembre ñu ngi ciy woo mboolem suñ moroomi maire yi nga xam ne ñoo nekk ci arrondissement bi di ci woo góor ak jigéen mag ak ndaw ndaxte comme ni nga ko waxee ren maanaam mbale mi tamit dafa am beneen soppiku boo xam ne ay bale leen daa jël ren ji nag ñax mi moo bari ba mbooleem kuy ñëw ñu ngi lay woo loo mën a indaale ci jëfandikukaay muy gopp muy radu nga indaale ko comme waa ICC ñu ngi leen ciy soññi ñu teel a ñëw fanaan si ca bunne suba la indaale seen peel yi mécanique yi ak oto yi di ci sonni tamit Abdoulaat Ka équipe am bi ñu ngi ko ci woo bu baax a baax mu jàppal ñu ci di ko jottali Serigne Sidi mi nga xam ne moo ànd ak moom ci liggéey bi ñu soññal ñu meeru Touba mu jàppale ñu ci ay matuwaay ndax yaakaar naa Mbacké Kajoor ren ji mbale mi aaji na ay matuwaay ñi ngi sant mbooleem ku fi daan teew rek góor ak jigéen mag ak ndaw ni nga xam ne moom lañ ko baaxoo waxee muy taxawu ci alxuraanul karim yi nga xam ne moom lañ koy jiital gunge ko ci moom lañ ko jiital gàttandu ko ci àgg ci bés bi fas yéene cee taxaw ci bépp daara boo xamante ni bi mi ngi ci biir réew mi ñu ngi lay woo ci bisub màggalu Mbacké Kajoor googu ci nit ki nga xam ne nag noonu la ko sëriñ maam Cheikh Mbacké waxee ci kaddu yi nga xam ne moom la jàttale kaddu yooyu rek la ñuy dëggal te di ko firndeel fas yéene képp koo xamante ni bi rek yaa ngi yëngu ci alxuraanul karim ñu ngi sàkku ay kaamil ngir nga def ko addiyee Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ni nga képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci xasida nga def ko ci bis bi tamit danañ dajaloo ca daara ja ci suba gi ba takkusaan fas yéene fee jàng alxuraanu karim di màggalu Mbacké Kajoor màggal gii nga xam ni ci la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké gane àdduna ci Touba jëwriñam Serigne Moustapha Cheikh Sidil Mokhtar àndandoo njabootu Serigne Bara gépp di ko màggal jox nañu ñëpp rendez-vous le 1er décembre ca Mbacké Kajoor ma jug liggéeyal Serigne Touba di sàkku ngërëm ci barke Cheikh Moustapha Mbacké ak Serigne Bara kattan nga njol maka am ak ma yu rëy ya mu am la yàlla foofu ni mel jagleel Serigne Bara